تغني القلل أين عاد أين فرعون ومن ملك الأرض وولى وعزل ñooñu ñëpp lañ daan xoolal di folle dem nañu tey Lamine ngi nii dégg na président ci lu nekk ana mu tey ayna huwa al-ana jiwóole nag seen i mbokk te doole ji leen yàlla dénk ngeen di ci def lu baax bu leen ko xeex doole du xeex doole des ci yërim waxatuma la doole yàlla te man zalama ibadallahi kaana allahu xasmahu yawma alqiyamati Lamine ngi nii génn na këram tey junni yaag chef ba mu daan toog ak jóg adduna yëpp di dégloog jeex na dara amatul tey lu dul ñeent fukki lixlaas ak benn ak di ko yaakaaral njëgal ci yàlla di ko ñaanal góorgóorlu leen adduna du kër adduna du kër adduna du kër teranga yi leen yàlla jox bu leen ko walbati ko def ko gannaay di ko xeexe seeni morom waxatuma laa fekk sa mbokkum jullit ngay dal ci kawam pour doole buñ la dénk te mu war la ëllëg dees di rocc ci doole ji ni ki Lamine nga ñëw tëdd di dootoo man dara say bokk duñ la waxal lu baax dara jaru man waxuma politique waxuma pour ñu applaudir ma leen di wax ne man mi wax ak yéen ñi déglu nañu fab loolu def ko suñu kanam xam ne bés bi kenn ku nekk mi ngi Lamine te xamuloo na ngay dikkee lan la ñu xam ci biir Lamine fi mu nekk léegi ku ci xam dara yaakaar ak njort rek ngeen am ci moom ci kan la ñu yaakaar ak di jortu allahu subhanahu wa taala mi nga xam ne lépp dana dem sa des kullu nafsin zaiqatu lmawti kullu cheyin halikun illa wajha kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikrami nañu jaamu yàlla te bàyyi par parloo bi te bàyyi po bi te jéem a xam lu yàlla xam nañu koy jaamoo waaye di dugg ak di génn te tëral sa lammiñ te kenn si ñëwul ak permis nga sëgg ci deru gor yi soo lëggee daa dajeet koo xam ne fii avocat du fa jariñ dara kenn rek la mooy président ba mooy juge ba mooy avocat ba mooy procureur ba dëgg moo koy avocat dëggay la yor teg yàlla ba mu xam ne kii mooy avocat bi gaña na mu ne bàyyi naa la dëgg de nañ jaamu yàlla te bàyyi pom yi te bàyyi kattan yi ñuy dénk nit ñi fab ko jox ñu di seen doole yi bopp yàlla baaxee leen jiital leen suñu kanam ñu fab doole yi jox leen ñu walbati ko tëgg ko gànnaay di ko rey jaam yàlla yi du dëgg jaamu leen yàlla te ngeen bàyyi caaxaan lumpal boppam man nu jabaawute waxuñu yàlla teddal boppam waaye alxalqu kulluhum mazahirullah waaye nee na bindeef yëpp jëmm suñu borom ci taxaw lañu assemblée bi def noonu nee na su ko defee assemblée bi mel noonu bu kenn andil Abdoul Aziz Ndaw lu dul dëgg waaye ku dem ca kanam président Abdoul Aziz Ndaw bu fa liir projet bu dul dëgg suñu leen présenté lu ngeen war a wote na ngeen ko seet waaye bu ñu nee tee wote leen nangam seet leen ko seetantal ko lan lay jural Abdou Diouf ci digganteem ak peuple waaye lii bu ñu ko wotee moos lu muy jur ci diggante Abdou Diouf ak njaboot gi ak lu mu leen di jural amaam Allah yàlla ak lu mu leen di jural ca kanam yàlla bu ngeen teewee تغني القلل أين عاد أين فرعون